asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xam ne si ni yéenay safoo seen bi di Ci Leen TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu baax tey wéy di partage li nga xam si moo di vidéo yi tey nag ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i jàngat yooyu noonu moo di yéen jàngat mooy ki nga xam si ni mooy Baye Assane Mesere moom it indi na ay jàngatam ci yëf yi indi na ay jàngatam ci mbir yi ba tax na tey jàngat yam ci def waaw ba tax na moom jàngat yi nga xam ne si ni moom la ca indi ba tax na moom la teewoon na ca boobu lépp saal boobu noonu nee na moom la xewoon ca biir saal ba lépp ci kàttanu yàlla lam ca fekk dana ko wax te dana ko nettali ba tax na tey ki nga xam si ni mooy Baye Assane Mesere mooy wax ba tey mooy nee na moom dañ ko mujjoon a génnee ca boobu lépp saal ndaxte nee na xam naa ne procureur peut-être da koo xàmmewul wala da koo singili ba tax na tey mu daat koy génnee ca boobu lépp saal te nee na ña doon tàccu lañ doon génnee waaye dañ ko caa boolee daat koy mujjee génnee waale waaye nag lam jot a gis ca saal ba ak lam jot a fekk ca saal ba moom lay nett li ba di ko wax ba tax na moom moo nee na Baye Assane nee na ñi ngi ki nga xam ne si nii moo di maître El Hadji Diouf nee na moom ka xam si mooy maître El Hadji Diouf yëkkati na ay kaddu ba tay wax li nga xam si ni mooy ci téléphone am naan nit ñi di xaqataay ka reetaan ba tax na te ñoom procureur génnewu leen waaye ñekki beneen côté bu ñu waxee bu ne gaa yi reetaane wala ñu tàcc ñu daal leen di génnee nee na loolu fu mu tegu ba tax na tey moom Baye Assane Mesere indi ay kaddu ci leeral yooyu noonu te nee na Adji Sarr wax ju bon ji ñu doon wax jëpp nee na Adji Sarr moo ko daal di wax ba tax na ki nga xam ne si ni mooy capitaine Touré lam wax lépp Baye Assane Mesere indi na ci ay leeral ak ki nga xam ne si ni mooy docteur Alfousseyni Gueye lam nga xam si ni moom la wax loolu lépp Baye Assane Mesere indi na ci ay leeral ba tax na moom Baye Assane nee na ki nga xam si ni mooy Ndeye Khady Ndiaye nee na Ndeye Khady Ndiaye ay avocat ñoom ñëpp ak avocat Sonko yi benn lañ waaye nag ay avocat Ndeye Khady Ndiaye ñoom bañ xoolee ba xool xam ne Ndeye Khady Ndiaye mi moom dana wéet ci li nga xam ne si ni moo di boobu lépp procès ñoom avocat yooyu noonu dañoo waroon a teewal ki nga xam ne si ni mooy Ndeye Khady Ndiaye ndaxte wéetaayam boobu noonu teewul Ndeye Khady Ndiaye moom jàmbaar goo xam ne si nii lépp loo xam ne si nii procureur laaj na ko moom Ndeye Khady Ndiaye daan na ci def réponse am bu réponse am am fulla nag ak fit ak fayda ba tax na moom nee na Ndeye Khady Ndiaye moom jàmbaar joo xam ne si nii foo ko takk rek moom mujj na ko weesu ba tax na ki nga xam ne si nii mooy deuxième message bi nga xam ne si nii ñoom moo Adji Sarr ñoo àndoon nekkoon sa boobu le salon ba tax na boobu noonu Baye Assane Mesere indi na ci ay kàddoom ci ak leeral ci ay kàddoom ba tax na tey Baye Assane Mesere nee na moom li nga xam ne si nii mooy xalaatam ci mbir mi mooy kane dañoo war a xëy suba buñ xëyee suba wàccee drapeau national bu Sénégal ba tax na jàkkaarloog askanu Sénégal bi daal leen di jéggalu ci li nga xam ne si ni mooy moor yi nga xam si ni am nañ ci manifestation yi ba pare ñu daal di jéggalu sénégalais yi te xam ne nag mbir mi moom du mbir moo xam ne si ni mbir muy continuer la ndaxte